man dama dem sama biir moo doon métti ma dem hôpital dem naa hôpital bu nekk seet ko fa mais biir bi daal tanewul te yàggoon na ma daal. léegi ma expliqué ko sama benn maam sama maam bi ne ma am na sëriñ bu ma xam kooku moom am nañ ma fa daan yóbbu léegi mu ne ma nañ fa dem ma ne ko waaw parce que biir bi damaa sonal dafa yàggul trop ci man. léegi mu dig ma bis mardi mu ne ma bu mardi ñu dem fa bi ñu xëyee ci mardi bi ñu dem ñu takkal ñu saret ñu dem mi ngi nekk ci wetu ndàngal ma Merina Sarr moom la tudd man foofu xaw ma fa sax c'est la première fois ma dem fa ànd ak sama maam bi ma demee ñu niyoo dugg mu ne ñu toog leen xaar bi ñu toogee mu ne ñu jàll si leen bi ñu ñëwee sama maam bi expliqué ko mu ne ko léegi da ngay dem ci biti xaar ko sama maam bi toog ci biti ma expliqué ko biir bi ni may dikkee yépp mu ne ma léegi biir bi affaire de seytaane la dafa jaare ci sëy léegi bi ma waxee loolu ma ne ko xam mu ne ma waaw mu téye sama loxo mu téye sama loxo nag moom ci laa sentir ne foofu tàggalikoo naa sama sago am na lu ma def moom. léegi bi mu defee noonu mu ne ma il faut ma defal la ay sangat il faut ma defal la ay sangat mu woo sama maam bi wax ko ne ko kii dama koy defal ay sangat il faut ma defal ay sangat léegi da ngay toog ci néeg bi xaar ñu. bi mu sama maam bi toogee ci néeg gi xaar ñu dem ci wanag bi ñu demee ci wanag bi mu ne ma summeeku ba des sama sidib mu ne ma da ngay dindi sidib bi ma dindi ko mu ne ma tëddal ma tëdd bi ma tëddee ci la egg sama kaw bi mu eggee sama kaw nag boobu noonu moom diggante boobu bépp xamatuma fan laa nekk mais bi mu eggee sama kaw rek ci laa sentir ne kii mi ngi sama kaw ma puus ko mënul jóg mënuma jóg mënuma yooxu mënuma def dara ma puus ko puus mu bës ma puus ko puus mu bës ma mënuma yooxu mënuma def dara ci lay bëri noonu di def noonu ba bay waaj a rocceeku ci lu jub bi ma jógee mu ne ma dangay sangu ma ne ko duma sangu mu jàpp sama loxo ma bif ko génn bi ma génnee ci laa ko wax sama maam bi ci boobu maa ngi jooy sax xamatuma fan laa nekk parce que c'est la première fois ma dem fa te biir bi metti moo ma fa yóbbu woon demuma fa woon ngir lu bon demuma fa woon ngir leen biir bu metti moo ma fa yóbbu woon bi ma demee bi ma defee lu dama tàqali ko sama sago xamatuma fan laa nekk ma wax ko sama maam bi ma ko waxee sama maam mu ne ma nañ dem bi ñu ñëwee mu wax ko mu woo ko ci ruq bi mu ne lan la wax mu ne ko kii de nee na danga ko tëdde mu ne ko danga ko mas a xam ci man di commencé di weddi sama maam bi ne ko musuma ko xam ci yow mais kii lu ma wax dëgg la parce que kii dafa yor njabootam dafa yor ay doomam dafa yor jëkkëram te biir bi motti moo ko fi indi woon mu commencé di weddi bi muy weddi ci laa xëcc sama maam bi ne ko nañ dem léegi foofu maa ngi jooy yu metti parce que doon na lu ma betti trop metti ma trop sama maam bi woo sama njëkke pour mu wax ko sama jëkkër bi mu ko waxee sama jëkkër boobu moom mi ngi Touba ci la sama jëkkër déparé Touba pour ñëw tase ñun foofu. sama soxna la biir bi metti moo ko doon daaneel di ko daaneel mu dem hôpital ay yoon mënta wér après bi ma xamale ne après mu tàggu ma bi ma tàggoo ma ba ko ndax xam naa biir bi sonal na ko mu ne ma talaata la ma fa yóbbu après ma lijjanti foofu xaalis jox ko bisu talaata la taxay dem ba ay 10h 11h jàpp mi di ay 10h 11h la ma sama mag bu jigéen woo na ma yow de di nga ñëw tey Bawol ma ne ko lan moo xew mu ne sa soxna kat sëriñ bi nga ko yóbboon dafa ànd ak moom da ko veele ma ne ko lan mu wax ma ko ma départ fii Touba wuti Bambey bi ma àggee maa ngi fekk sama soxna maa ngi fekk Bambey muy jooy maam ñu ànd la moom di jooy après ci laa jël sama soxna taxaw ak moom defal ko ba mu xaw a noppi boo sax man taxu ànduma sama sago waaye fexe naa ba jima wax ak moom laaj ko ndax li ni wax am na wala amut te moom sama soxna lu ma wax man xam lu ma wax rek musuma fen mu xamal ma ne carrément waa ji ànd naa ak moom boobu nag wax dëgg yàlla ànduma sama sago lu ne xalaat naa ko nu may def waaye ci la mag ñi dikk xamal ma ne ma léegi dañ dem hôpital ñu xool ko ba xam ndax dëgg la wala déet ndax lu wér la mën naa taxal ko sagoom rek waaw après ci lañ dem hôpital Bambey ñu dem xool ko ñun duñ bind il faut ngeen dem Diourbel gynécologue bu Diourbel ñu jógee foofu dem Diourbel gynécologue bu Diourbel mu doog a ñëw xool ko daal di accordé nga xam ne lu wér la après bi mu ko xoolee bindal nu médical bindal ko ay ordonnance luy téye xel mi ba du jëlee ay dépression yooyu garab yoo xam ne day tax du jëlee am bu affaire yooyu na ma dama jënd ko léegi mu naan ko après ma jënd ko mu naan ko ñu jógee waat foofu
ñëw Bambey bi ñëwee Bambey gendarmerie ñu déposé kayit yi. léegi mi ngi Diourbel jàllale nañ ko Diourbel. waaw mi ngi ci loxo yoon. waaye nag métti gu ma métti affaire bi métti gu ma métti moo tax gendarmerie Bambey bi mu fa demee moom moo ñu jox ko convocation ñu yóbbu ko man ak sama mag bu góor biñ koy boobu borom dëkk bi dañ ko yóbbu chef de village bi après gendarmerie doo ko woo téléphone na ko léegi wuy si leen nan wuy si suba Ousmane Sarr nan wuy si suba biñ xëyee suba ko wuy si ñu alxames ndax àllarba la ñuy plainte bi convocation bi alxames ajuma ba samedi gendarmerie doo koo jëli waaw léegi moom jaarale nañ ko Diourbel mi ngi Diourbel mi ngi ci loxo yoon atteeguñu ko sax ni may waxee atteeguñu ko mi ngi ci loxo yoon biir na ma ne moom da xam naa ne des na ko rek mbir mi naqari gu ma naqari ak lu mu def sama soxna loo xamante ni biir na ma ne du gaaw a génn ci moom wala du ko gaaw a taxal ko moom moo mën a xari moo tax Ousmane Sarr la tudd mi ngi dëkk Mirina Sarr. man maa àndoon ak moom ba ma demee ànd ak moom yóbbu ko ak sama sar ànd ak moom yóbbu naa fa nag ay nit ñu suñu faj leen léegi bi ñu demee mu seet ko seet ne ma may ma xool ay loxoom ma may ko mu xool ay loxoom waat nu ma ñëw mu ne ma léegi kii ay def la am moo ànd ak jiw bu ñetti dañ ko ak sëriñ da koo laal dama koy faj bindal ko garab yëpp jox ma téye mu ma léegi dama koy sangat bi mu ko ànd ak moom dugg ci ko ma toog di ko xaar ci néeg bi di ma ko xaar bu mu ñëw ma laaj ko lu ñu lay jox mooy lu ngeen ma jox baax na ci lañ ko joxe li ñu yor ma génn ba ci buntu kër bi xale bi daal damay laxatu wax ma affaire bi dama waa ji dama tëdd ma delluwaat ba ci moom wax expliqué ko muy miin man kese ma mën naa paasoo ñu gaañ sama fa wala ñu gaañ ma ànd daal génn noonu la ko génne affaire bi lu ma jógee ca soxla dama ko yóbbu tamit fa ci mu dee faj yom ñeenti te kenn ku sañ na la ci biir bi net loolu la damaa waaru samedi ba léegi mosuma noo xam ne jigéen dana am taxawaay bi ak jigéen dimension bi mu am man daal damaa toog ci sama boutique ma compté xaalis maa ngi fi Liberté 5 damay jaay ay sac ak ay dàll léegi nag dama toog samedi ay 13h ma compté sama xaalis dajale ba mu nekk 400.000 francs yu moins 30.000 ndax di tax 30.000 bu manqué sax sama voisin bi laa dénkoon 30.000 ni ko sama livreur bu ñëwee nga joxal ma ko looloo manqué ci 400.000 francs bi léegi nag fi ma toog ne compté ba pare ranger sama sac jël fas ko ci benn sachet bu noir xaw a gris am blanc ma fas ko ba mu nekk takk bu ndaw ma dugal ko sama sakos teg ko sama suufu vitre tëjuma saag bi nag dama ko dugal noonu rek teg ko sama suufu vitre léegi nag benn jigéen ñëw boo xoolee mu ngi njool am yaram ñuul teint noir bu rafet wang ni léegi nag mu ngi teg benn greffage comme greffage yu Adiza di def yu fireeku yooyu noonu boo ko gisee mu ngi waax ba ñàkkatoo xep mu ñëw ne ma soxna sa man de yére bii laay laaj yére xale laay wut ma ne ko yére xale de am na bu ma sa wékk nii bu jaune mu ne moom am nga beneen couleur ma ne ko waa am naa sa beneen couleur mais li ma sa dese de bariwul ndax dama ko jaay ba ñaar rek laa ci dese fi may tijji vitre bi nekk man maa ngi koy bàyyi xel ma tijji vitre bi yootu benn bu bleu bi fi ma koy xëccee rek maa ngi yàkkamte ndax jigéen ji maa ngi koy xool ba xam ndax dina fi jël dara wala du fi jël dara aw ma ci moom confiance ma xëccee rek yëpp daanu ma tëjaat vitre bi ñëw ne ko bii laa am mu ne ma bii de rafet na waaye damay dem ba sama doom bu dee bëgg na ko dinaa fi ñëwaat ndax man soriw ma maa ngi dëkk ci quartier bi dinaa fi ñëwaat bi may wax tijjeegu ma wax daanalagu ma sama kàddu sax mu jël saag bi jël daw dem mu ngi ñaqtooy xep mu nekk jaam bu am yaram nii sol benn robe may luus maa ngi naan ma yuur ni ma ne ndaw si de moom dem na ma ñëwaat toog fi ma toog nii rek sama patron woo ma ki may envoyé bagage par Paris mu woo ma ne ma xaalis bi fi nekk comme compte nga ko léegi livreur mu ngi ñëw dem yóbbul ko GP pour ñu mën ko fay marchandise bi ñuy indil ma yóotu sama saag ne xaaral ma calcul nag bugguma di compter xaalis ci kanamu nit ma jël détaillé balaa livreur bi di ñëw ma génnee 200.000 150 yëpp ma séddale xaalis ba mu jeex. livreur bi ñëw la ma xool sama saag gisuma dara ma wër tourné xool gauche xool droite fu ne ma xool sama xel dañ ne ndaw si li tax mu daw kon moo yóbbu sama xaalis ma seet ba sonn keroog mennum ndaw sos moo fi dugg mu nii la yóbboo sama xaalis bi xaalis boo xam ne man moomu ma ko damay liggéey rek toog ci bitig bi ñu may fay weer xaalis moomu ma ko sama patron moo ko moom. léegi na yóbbu na xaalis bi mais xaalis bu leew la yóbbu baalu ma ko tey baalu ma ko suba baalu ma ko ginnaaw suba léegi nag xaalis boobu may naa ko fii ak ñetti fan tey la lundi mardi mercredi jeudi xaalis boobu fanaan si wut sama loxo na xam ne moom dinaa ko diggaale ak moom parce que xaalis man moom ma ko xaalis jàmbur la yóbbu lu mu gis nag man la lu mu gis muy ñuul muy xonk muy weex man la moom xaw ma kan waaye xaalis bu ko delloosiwul dootu jëriñ boppam ci kaw suuf bu ko neexee na lekk xaalis waaye addina bi moom pare na ci ñetti fan rek laa ko may